Assalamualaikum mbokk internet yu Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat. Comme d'habitude K yëpp lay jël dafa leen sur le plat ngeen tànni si bu leen neex ku gëj a génn moo génn tey ki nga xam ne bu waxee tey balaa muy wax déwén parce que moom star la booy xool Sénégal ñu gën a nekk star boo nay booy compter du génn si top 3 yi muy Mouhamed Ndao Tyson di Mike, le lutteur le plus charismatique de l'histoire de la lutte sénégalaise. Ku d'accord bësal j'aime wala nga di abonné ne man d'accord naa Mouhamed Ndao Tyson gannaaw ba mu demee fële dem jaale Abdou Aziz Ndiaye papam bu génn àdduna muy pap suñu papa wala suñu maam Ali Ndiaye ñu koy ñaanal bu baax a baax yàlla xaare ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam say dem yëkkati fa ay kàddu yu rafet comme nu ñu koy defee chaque jour waaye wax na tamit si lépp loo xam ne fu mu toll nii moo doon lii di actualité wër Sénégal si wàllu politique ak lii di jeunesse bi moom comme ni ñu koy waxee à chaque fois xam ngeen ni moom moo woon écrit bul faale moo taxit yëkkatiwaat na ay kàddu di wax jeunesse bi dañ xoolaat bu baax a baax seen taxawaay waaye comme ni ko waxee woon nee na écurie Bul Fale n'a jamais été une écurie mais c'est une philosophie de la vie boo déggee wax ji may maanaam écurie leen da loo xam ne rek bu amee 2 ans wala 10 ans après écurie ba ñu nit ñi fa jógee ça veut dire que écurie bi day tas waaye bu nekkee philosophie xalaat la à chaque fois da nga koy dund vie la maanaam looloo waral jeunesse bi dañu war a bàyyi seen xel bu baax a baax xam ne ñoom ñooy mën a defar ëllëg Sénégal lépp lu ñuy def il faut que ñu xalaat si bu baax a baax waaye wax na tamit si mbër yi nga xam ne temps yi yëpp coow topp na leen gannaaw bañ demee fële sa palais ñu jox leen ñi naan jox na leen ay millions ñi naan def nañ lii def nañ lee nee na mbër yi nañ xam ne ñoom maanaam héritage lañ leen fi bàyyee te héritage boobu de ñoom VIP Eumeu Sène Balla Gaye Modou Lo et cetera lañ ko war a teg si yoon héritage boobu nag mun nañ ko def mën nañ ko yàq waaye ti mun nañ ko defar waaye en tout cas daal moom nee na dafa am kilifa bu mag bi nga xam ne dana wax naan am dara te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën wax jooju nag mu lumb lu bari waaye tamit comme nu mu la koy waxee woon nee na fu mu toll nii il faut avoir un tout pour créer un monde maanaam lutteur bi si la bokk commerçant bi si la bokk journaliste bi si nga bokk même chauffeur bi sax si la bokk donc nañ si bàyyi xel bu baax a baax xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar mu noonu ay kàddu yoo nga xam ne kàddu yu rafet yu rassurant si Mouhamed Ndao Tyson comme ni ñu koy defee tout le temps en tout cas namoon nañ que à chaque fois yi bëgg muy génn di wax di yëkkati ay kàddoom kàddu yi rafet na macha allah Mouhamed Ndao Tyson namoon nañ ko bu baax a baax mbokk internet yu Wassare célébrité lii loo indi tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal nañ ko sur le plat ngir tànni si bu leen neex